ànd ak ñun bés bi ba mu agsi fii ndax ñun liggéeyal Sëñ Tuubaa dong moo nu ñor te ci lañu ànd ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom laa àndal bés bi muy mbooloo mi fi teew ak ñi amoon yéene ñëw te ñëwuñu ñoom ñëpp wax de yàlla yal na leen suñu doom defal fa jóg aajo barke alxuraan xasaayid yi maa ngi ziar parents yi nga xam ne yëpp jaar nañ fi su ma limbaatee damay juum waaye soxna yi moom dinaa leen lim voilà ndax sama ñaari yaay ñoo làng ne kii di sama tanta Xadi Baabu kee tamit di Xadi Baabu kon loolu tawfeex daa feeñ ci bés bi ñoom ñaar ñoo bokk wenn tur kee Sëñ Tuubaa moo nu boole maak moom barke alxuraan ñu ànd ci ànd bu mucc ayib ñu ngi koy ziar bu baax waaye sama yaay Xadi Baabu mii nag maanaam moom li ma defal ci kaw suuf daanaka bu ma ko doon wax tey du ma fi jóge ndax li may wax ne ba ma waree yàqu moom moo ma jàpp ne ma du fi waaw di ma dimbali kon kenn la ci man te dama koy ndamoo saa yu ne kon kontaan naa ci yéen waaye sama jigéen bu baax di soxna Ndey Fay nga xam ne moom tamit sunu borom lay seereel sama diggante ak moom ndax man li may wax rek ku may àndal Sëñ Tuubaa lay ànd ak yow kon maa ngi lay nuyu soxna yi fi teew yépp bawuma kenn maa ngi di siyaar góor yàlla yi maa ngi di siyaar bu baax wax dale mooy naafeex masha Allah di siyaar tamit kilifa yi nga xam ne teew nañ ci gisoon Sëñ Saaliw Mbàkke ñoom ñëpp Sëñ Jibril ñu ngi ni siyaar bu baax tamit wax dëgg si Modou Xabbaan Mbàkke ngi ni toog nga xam ne moom kenn la ci man di siyaar yi ñëpp Sëñ Ousmane Ngom nga xam ne sama xaritu jàngat la masha Allah maa ngi koy nuyu di ko siyaar di siyaar tamit Sëriñ Daam Seen nga xam ne lii ma sol yàlla xam na ne moo ko ñëw ba mu rafet ñooy jox ma ko àddiyaay Sëñ Tuubaa kon loolu lu ko gën a rëy ci kaw suuf aw ma ko waaw te ku ne xam na ne sañ si naa kon maa ngi lay siyaar bu baax Sëñ Daam masha Allah sëñ Mat maa ngi lay nuyoo sëñ Mat Seen sëñ Mat maa ngi lay siyaar bu baax di siyaar Baay Kol yi di sama baay di sama lépp waa kay di siyaar billaay xam naa gars yi dañ maa namoon bal ma kii rek waaw sama nijaay maa ngi koy nuyu bu baax ak sunu xalifa général di Sëñ Bada nga xam ne moo jiitu ma topp amari mi doog a topp maa ngi nuyu bu baax di ko ziar bu baax di ziar mbooloo mi yëpp monsieur le maire tamit wax dëgg woon na ma téléphone wax na ay kaddu yu am solo xanaa dañuy barkeelu ci xasaay ndax xam naa ne waxtu léegi mu jot waa kay bismillah wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun barke Borom Tuubaa fasi liggéeyal Maam Borom Tuubaa fasi liggéeyal Maam Borom Tuubaa barke Sëriñ Tuubaa barke xasaayid yi wa sallallaahu ta'aala ala sayyidinaa wa وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم زان إلهي بالمناجات ووضع يدي أماتي بلا على لا يزال ختم الأولياء خسدتي فاخر خسدتي فاخر خسدك خسد الكرام ولتخاف أبدا خير المرام مجلة الكل ملك كل مراسم واسع ملك ما تاجى نصار لا بلا إله بلا إله لا إله إلا الله تساق يا خل وبرحم مولاك الجزاء والمنى الجزاء والمنى والجزاء والمنى فعل
borom bi yàlla أنا سيد الغبن وساخر في الدنيا وآخرة ودم على سبحي والإخلاص مجمدا كسر والجول كفم مسايا وسقط برب العرش الجود والعافية مع المصطفى والأخو لي مخدو يسفو وسقط برب العرش الجود والعافية مع المصطفى والأخو لي مخدو يسفو وسقط برب العرش بالله على زمان في خدم وخالي في سائي والقلب والقلب إخلاص يخمر ولا يجو خديمة بدائي ما على صلاة زاي ما زال ولا يجو خديمة بدائي وسيلة على زمان الله مخلي زافس ولا وزاير المصطفى في خلقي خايف وجول وسال وصل صاب المخنا والله وسيم وخاب وسيل الى خير رب سبحانه وما له وفل كريم واحد وضمد في لسان سجل يحيى يبايع ظلم ساسل ودادي ربي والمخفى ومسبح وسقط باخر سلطان خديما خلق بالمقصود أروب من كنا من خدو هواه لا يرضى عن صبر نبي خير سرورا متى ينتخ بالحب حبات يدارين حبات يدارين زمن صعب إلهي يخلي كل من ليس سيدا وقد وكفار والكل يبكي ويخادر خادم المزار بسيط تبجل تخمد الخادم يا خادم المزار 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 لا تنسى لا تنسى شبوها ويزوف المدول وخطور أبو بكر نزل سلسل خوار لفخل نبل مصفى أبو عشيق سواء نامل بتسدل مصفى إسساس أفي صوبي نبه خفان صوبي لأمن سمن يحمل أبو سفيان سجار وهو منافر على أعفافه يحمل أسمع السنة إني خدر ويبن لكم في الأرض ولا يقرأ رب الآخر يحمل ميمن عند الميت خمتا ولا أخو أحمد نبعسل يا أجل لمالا وغدا لمالا
وحده لمولاي وحده خدما لما عندك كلا تزنوا نسلت من المين يخمى ديال يفردل على خلق ونغلو سيدنا مواجه داما ذكر وشكر خادما لخير حسن حسنا رسول خير وزيد خطيب ليس رقيب غريب ساتر وساتر كريم بالمكارم يخسن خير سالم كنت بصري سالم لكي تتخمق البيت يا مصطفى سالم وهو بصير لمن الآي بالأخير يسنى نبي عديب سو حياء نصب نزر لمن بالكفر وسرك يحلنا نسر آخر حليم مخلم سقال إلى من كلا ما إلى ينور يجيب عجيب ناسب هو الناسب هو القام الناي يسرق يمنا رخب مستجيب مسرسب مسيح ملاس له ماخر ومصنع نسب حسيب سعدايا مخدم هو الناس والمثال يحمل ومكانه نمال وصعل حسيب وطيعمل والمصطفى المصطفى وأخوال وحيانا نبوة قبل الماء خفتت لا سبخ إن الجد فتن يفنى مجيد موصل من لم دعا مخلع ويبدال وملل ومحرنا نفعلي وفوشت بالآخر بكوني خدم المصطفى تتبين نصيحتها في سريح وجعلي بلد بقدر الرحمن سترا يعيسنا نويت إذا الرحمن في خدمة لمن إلى خير لو ساخ من ليس يسنا نفعل سوانا بنبلاه خسدت وسخة إلى آخر لزيادة كحنا أعلى بالخير أنه نادى فرادى ومزاح البراء ثم لا يلو نفرج بأرض خزائن عزفت علي سلام خير معلل لمكانه نصافة كلي من اللون تغرد وسمعت إنساء ربي أبينه نصوت بكوني عبد ربي خدمه وشفاعتي خمري ودار الموطن نويت بما يعطي شكرا بخدمته يخرنا الداغة ومفاق ويانا كتبت وكل فارق سنبا وسرقا كتبت وكل فارق سنبا كتبت وكل فارق سنبا وسرقا كتبت وكل فارق سنبا وسرقا كتبت وكل فارق سنبا وسرقا فارق سنبا وسرقا وقبل سرابي نسبة درجة كلامي ونياتي توجهت إلى من كفى نساء والدر وسكا كفاني أفي سمان جملة الغداء ولخانا باب
ببصر نصاك صوتا كما قمت سرجاي الخبيح خلصا يا خلا من فكا كتبت لغزي تقرب بمخاطبا لمن خبو أنك الكليم صدنك كرمت وفقدا كلا يا خير مرسل عليك صلاة تبوى عدل المسار كسرسا وجعنا وستنا من على النكل عليك سلام مرفوع يا سريب الكاف كلابيا يا مفتاح أني كلوتا وخذوا قداس الصوت والجولة والأبكار كذوتا كما طعمت زوجا يغل ومن قبلي خلصا يا خلا انفكا كواسك دفر كسفتا وجا قلبي وكل خمجها يوصل لسيما مازا كالمسك أسكا كواسك كسفن يأسل مسارة وليخد فايدا هجر البارة والتنكا كتابك الديني كتابك الديني كتابك الديني كتابك الديني وخليح وما نسأل أداني في العادي ونلبسك كتاب كريم من كريم مكرم كبت بلادا وسنبح وزكا لمولاي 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 حمدي وأنا ما قبلا ولخالف أيضا أجر البارح والربلا لو الحمد والشكر لسن أنت عليه هو الواخد المغرب لسن كفان خلاف لو شكر مني قدمت مخاطبا لمن جدره وخاده ما تأخذ لك سبخه وتخدم يا خير سيد هذا الوعد الخير رب ولا جلال لك اليوم والأخمال والخير كله عليك سلام يا من معصار لك الفضل يا مختار يا سيد الورى لك الفضل يا مختار يا سيد الورى الله جفل بك ما سيد الورى لك الفضل يا مختار لك الفضل يا مختار لك الفضل يا مختار لك الفضل يا مختار يا سيد الورى كتب العجب فلما كنت تخم مقصد فلما سيد الورى لك الفضل لك الفضل لك الفضل لك الفضل لك الفضل لك الفضل يا مختار يا مختار يا مختار يا مختار يا سيد الورى عليك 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 سلام الله يا مرحبا فلان أنت إمام مرسل قد جاء النحم لا خوخ في الأفراح والكل خسرة لبس ثياب المجد والبر والأولى وفي كم الأخلاق معك في القلاع لقيت ما دلنا أمام على أنك ليس لسان بفلا لمن جاء يبخي منك ليل المال هدى أتى يا بكر صنفا فقر والمخلاق لمن خاد جول لكم ساعة جليل أصحاب سديد يوسف الفقر والمخلاق والمخلاق والله لمن خاد جول لكم ساعة جليل خصاب سديد يوسف الفقر والمخلاق لك الدهر أبخي منه إلى إسراته عليك ما تسيمه يا مر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى على سيدنا محمد وسلم حاسي تحفة المتدرعين في توسل بأسماء المفضلين الحمد لله وسلم على الذي بينا ودامنا الحمد لله وسلم على الذي بينا ودامنا
أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه سنوال والآل هذا وين يوم توصلي لا بأسمعي سويت فضل فقد يا خلاب يا مجيب من إثبات الجهاد واقبل به نسمية هذا يا خلاب وابنما بيناجي ما يرام رب المرايل وبإبراهيم يغفصنا به وقف رجيم وقل بموسى وبجامعة وخياني دنيا وقرأ موسى وبمحمد رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله كتب سيدنا محمد رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله وبمحمد رسول الله ولا خير صلوات الله ثم عليهم ليقف إيمانا خزاق الإسلام والإفساق بقرمة الصديق والفاروق بدل بالإخلاص والتوفيق بقوة سبحانه حق نور النح الوقت الكيف أبنية بدعية والأخرى النور والعلماء والمزايا والمزايا بقدرات وبالسبيل وقصاد بجني من دير وبصعيد وابن خوف الجناح من كل ما أخاف بالفتن وبعبي وبيدك لما يفات إلى جنابي وقف عن ما يفات بأخي عبد الله نجي العمي أيوة ابن عباس كسر قلبي يا عبد الله نجي للعملاء أن الفتابة ما يجر دارا وابن مزايا وجاء ابن سلام سنين بلاء ودر عين وكلام يا ربنا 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 ربنا بحرمة العباس وأنت حن في كل باس بحرمة الحسن والخزيني تدل في دارين بالنارين بحرمة الخاسم ثم تاخر في سوائر ما دمائر بحرمة طيب إبراهيم أدم ولايا بسوى تكريما أدم ولايا بسوى تكريما أدم ولايا بسوى تكريما أدم ولايا بسوى تكريما أدم ولايا بسوى وتكريما بجاي فاطمة أبسم نفسي بجاي فاطمة أبسم نفسي بجاي فاطمة أبسم نفسي بجاي فاطمة أبسم نفسي نسأل عن كل ما يجري لبعزة عن كل ما يجري لبعزة وبالخير وسيما مفنا أدر ولا عجال كل ثمنا وأمنا دنيا وأخرى بكرم بيوم كل زامن وجنب النخاف وأنزل مسلم دأس عامل وعمل وغفل مساخل تقبل كلمة وبربيعي وبجاي أسود أبلس قامة وخوف أودا بعابر ابني عبد الرحمن وبأبردم فالقرآن بدلية بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة بحسن البصر أبلي الولاء والسلاح من خوايا والبدع وبأبي هريرة وببلال وبصابر فبجد لي بالنوايا ولا تقبل وسني من داي
وجعله بأبي درداي بحرمة الخداد سمراتي وبسبعين علن المقاصد وبأمير ومن خمرا خدع مقر وسقر وخيرا بأخي خايد المجاهد ما علي مدينة بأخي فاريم وبأخي مروح زنة مسكر بأخي خرمة القاسم ثم خارجة ستني فوق متبال مناجة وبأبي بكر وعبد الله ستني فضلا معلوة الآي وبسلمان خدني كد العال وكد خير وكن يا بخير بيومنا خديجة حب الأمل بيومنا خديجة حب الأمل في العلم والأدب بربي والعمل بيومنا خائسة خمي أمعاء يدرني في الأرض والسماء بيومنا حلقة خذ بين أبد وبين ما يدر فأل ونقل بيومنا زينب زين ما سعر بني وفاتني واجعل لوصال بمالك وسافعي وأبي خليفة وأمد للجبال بجاي جبريل في سؤالي وبلي خليل مبلغ رجالي بجاي ميكائيل أبلني أما وانفع يجعل سمسة خيس الكرامة بجاي إسافينة أبلي خصمة والتفع غوايا يوم الخمة بجاي أسائلة كل أجنيل دنيا وكسا بعد رغيل وجمال توصلي لمن يدعو به سعادة الدارين سعادة الدارين سعادة الدارين سعادة الدارين سعادة الدارين واغفر لباء وليجد وللسلطان للسميح بأمنه والرؤال وبسعادته وبالحماية عن جملة الأسائح والخماية وبالنجاة من زاد وخسارات وسكرات الموت رب ونساب وبالبشارات وبالسرور حتى مماتنا وفي النزار وسلم على النبي وعليه ما سابل لجميع واغفر لوالدي واغفر لجميع واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملته ثيابي أعزمي واغفر لكل ست علقا بها وقق سعادتي يا ربي سعادتي يا ربي سعادتي يا ربي وزبنا وخونا وكن لنا وابرنا خصوصا من ربنا وصلي عليه على النبي وسلم واخذ به حاجة كل مثل سلطانا وسد سلاما واذكر خلقنا لوابنائي يا سلطانا يا سلطانا خلد زاده لبخنائي خلوتنا زد النقطة بلا خناي سفرت فاي بلا جفاي سيب خساي سيب خداي يا سل وجودي كل بيوتي وجل جادي فوق خناي وابني جادا قرن ورانا يا ما فانا بلا كراي قبل برورا خد الخرورة حتى الصورة لكل عاي واذكر خلامي ومن كلام بلا ملامح ولم ترى يفتد لساني نوير جماني سفي أماني سفي أماني سفي أماني سفي أماني سفي أماني كتب سنت بابك بايس إنساني ومبتدارة سفي أماني وسط براي شخصاتا دايرة للخدع دايرة
لمن رأي أنخف خيالي من الضلال ومن خلالي خلف رأي خنوع تابا بتابا واقبل متابا واقبل متابا متابا واقبل متابا واقبل متابا يا سفرا يا خير ربي خير مربي طيبت قلبي معنتي داي صلي وسلم صلي وسلم صلي وسلم ولا المتمم وكل ياسر وكل ياسر وكل ياسر وكل ياسر وكل ياسر كل ياسر كل ياسر بلانتاي وكل ينسب بلانتاي سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لباخ لباخ بجال باخ لباخ لباخ بجال باخ ويباي سرين سالهم باك مولا سباخ لباخ لباخ بجال باخ ويباي سرين سالهم باك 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 كسب سرين سالهم باك قلت خوسر قلبي سر مصطفى سالو شيخ سالو شيخ سالو اي باي Trisali wo Baisal ku sapu bai sona swalu salu jambar jalu jambar jalu jambar jalu Trisali wo Serindu Ay Baisal Trisali wo Trisali wo Sali wo ay Trisali wo Bakr يوم عبد الله خل بسم الله حمدا لله نقل دكاتنا وريال موي بور ورم موي غار وقام جمالار نقل بوينا كجار جار daplen ko Mustafa ñoo nga taxaw Sali wo ay Baisal Sri Sali wo Baisal ay borom jamono Sali wo Sri Sali wo Baisal ay borom jamono Cheikh Saliou Mbacké mu ñu doon wax naan waaju nag sunu borom sakkal na ko ñaari biir ba ca njëkk mooy biiru boppam bu mu ko yitteel buur yàlla ma ko sakk dana ko def la mu war lool waaye biir ba ca des na yitteem mooy biir ba melam ndax lu fa waay deful wallaay du ko fa fekk Cheikh Saliou Mbacké mooy jàmbaar Cheikh Saliou dug leen taxaw magal Serigne Saliou Cheikh Saliou Mbacké
Mbacke Serigne Saliou Mbacke bu yëglu woon ba fi des walaaye kon ñu dem mu des ndax fa la mbaat kër ba na fas ñu desunul ku nuy defal naa lam gi tax na ñëpp gëm yàggam fi ak wóoru këram bam tàmbale nu ko na gëm mu daal di dem te yëggalul Serigne Saliou Mbacke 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 man na ñëpp jóg taxaw ñu sargal Serigne Saliou Cheikh Saliou Mbacke Cheikh Saliou Mbacke akam ba day jooy xëyam nga day jooy ku nit ko baax jooy kii jooy ko war na ki daal di Baye Sall ñi meesu ko jaal te faw xarit jaal sa waaja dem na du gant doy nax ñi meesu ko wax Mbacke la loola romb na way na fogoon ña daa jaar romb na faktaar xus na ci seen biir dem ñoo na dem na Cheikh Saliou Mbacke Cheikh Saliou Mbacke Makka ngay jooy Madina ngay jooy Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Cheikh Saliou Mbacke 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 Serigne bi nax nanu ba génn àdduna Mbacke Serigne Saliou Mbacke Cheikh Ibrahima lamp babul muridina nguda maam Seyni Ndiaye farma dawri yaasin mi ci mbul ay Cheikh Mor Abdoulaye Fall Ndar jambali Serigne Touba jangok ana Baye Fall yi ana Baye Fall yi Cheikh Fall mami Cheikh Modou Mbenda Fall ana Baye Fall yi Cheikh Fall mami Cheikh Modou Mbenda Fall Cheikh Ibra Fall barma daaw yaasin mi ci mbul maam Sewro Fall coow li Fall yawa yaa ko la yawa Fall ba ñëpp ne ko yawa ñu ne boo lekkee fu ngeen mënaan yawa doom mënaan leen man Cheikh Fall ana Baye Fall ku dëpp Cheikh Moustapha Diouf wax dëgg taxaw magal jotaay ana Baye Fall si ñoom Cheikh Souleymane Ndour jàmbaari Serigne Touba jaal yëpp Cheikh Fall Ibrahima Fall Sidi Ibrahima Fall Cheikh Ibra mu Cheikh Ibra jàmbulam bay wax na yàlla mi ko maam moo ko ne Bamba moola moom raasi ko jox ko tay pexe mu tiltil ko yaanu am murid mu dew baraw pexe am murid am na ngaram bari murid te doo apre te tew tëxi mu xëy fa jaru di li si xaar ba seen mu xëy ba ti sabaar sëñ Mata tere fa jaar léew gu rëy ga wan koy pexe Mata tere nga yori joor yéen ko dem Mbacke Kajoor fi ko na daare adi soor sëñ banaa ko foofaxe Cheikh Bamba waxula fa maam Cheikh Ibra Fall xam na gis na ko moom mu daal di fa mbiram joxe daa soobu far ba jiitu leen Cheikh Bamba ni ki ëpp na leen leeram guri ki wér na leen fu mu toll xool bay ndox ndoxi Cheikh Bamba jaaraama ndey Seynabu Njaay la soxna Jaara yor di jaay yaa ko ñamal waa Njara Njaay saw ngañu doot na yaa texe Cheikh Ibra Fall tax ñoom ridwaalu
نخمانون كداجل الديوان شيخ إبراهيم فال tax nu bàyyi noon jàpp jaam نخمانون bàyyi Sëriñ Saaliw Mbàkke ma dak sunu buumi jaam Cheikh Ibrahima Fall tax nu bàyyi ñoo laawaan نخمانون ka dak sunu buumi jaam Cheikh Ibra bu kaalaak Cheikh Bamba de son tembe xama kenn dootul juleeti fii ñu naa la ne xama dama bëgg ku fi toog maa ngi koy ñaan ngir Sëriñ Tuubaa araf bu waay mën wala ñaan gu baax bu waay mën ci sa xol fi nga toog maa ngi sakku ngeen ñaanal ma ko maam Cerno Thiaw Akassa ku nekk fi nga toog rek maa ngi koy ñaan addiyaay Sëriñ Tuubaa ci ñi fi toog ñëpp ak Sëriñ Tuubaa ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def déglu ma ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def déglu ma ku bëgg a xam na Cerno Faati daan def déglu ma Bamba ko jàngal moo ko def kang foore de ko nay foore te mos la doore maam Cerno daama daaru yaa jëkka dem na maam Cerno ndaamal daaru yaa jëkka dem na te kër borom Ndar wala yaay gor maam Cerno ndaamal daaru yaa jëkka dem na te kër borom Ndar wala yaay gor maam Cerno ndaamal daaru yaa jëkka dem na te kër borom Ndar wala yaay gor maam Cerno ndaamal daaru alal ajaata ilal janaata alal ajaata ilal janaata ci barke baytaay maam Cerno am nga ndam lu rëy fa daaru yaa yàlla yaa raki Bamba ma giseex ma samba maam Cerno am nga ndam lu rëy fa daaru su Bamba soxla yàlla fa yàlla la wóolo maam Cerno am nga ndam lu rëy fa daaru su Bamba soxla yàlla fa yàlla la wóolo maam Cerno am nga ndam lu rëy fa daaru yal nañu Sëñ Tuubaa bëgg a dimbali defal na tawfeex defal sa taarix waa kay dafa mel ni borom barab bi ñu ngi sori waa kay kon danañ mën nañu continuer waaye newoon nañu dañ leen di jàngal ba ñëpp kontaan ndax daam nu mu demee woon waaye ren nag dañoo ñëw ngir jàng ak yéen ak Sëñ Tuubaa kon dama bëgg képp ko fi teew te doon taalibe maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam man waa Daaru Salaam laa wax ku fi teew rek doon taalibe maam Cheikh Anta Daaru Salaam sëñ Mat Kaay maa bëgg nga teew fii jox ma addiyaay maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam waaw man nag képp koo xam ne maam Cheikh Anta la yëngal daal laa wax waaw kay waaw man xam naa xalifa waaw kay xam nga ci la ak Daaru Salaam benn la yéen waa ci la ci ngeen bokk waa kay sëñ Moustapha si la ñaa ngi fi waaw xam nga Daaru Salaam ak ci la benn la bay kolli walaay ndeysaan yéen da ngeen a baax waa kay bay Adama waaw waa Daaru Salaam waaw acca waaw
jaaraama Maam Seex Anta Mbàkke yaa gëm Bamba jaaraama Maam Seex Anta Mbàkke yaa gëm Bamba te gëmul ba moo njëkk a jublu ci seenu askan gëmba Sëñ Tuuba sa bopp na waakan am nga maqaama yaay borom teraanga dootuma lambatu Seex Anta Mbàkke na jinaala sabran jamiila Mbàkke yaa wakiirlu yaa waalo rabbul arsi Mbàkke bala maaloolu am yàlla moo gën amee lu dul moom moo tax am yàlla indil ñu ay koom Seex Anta Mbàkke Daaru Salaam Tuuba Daarul Minan Maam Seex Anta Mbàkke yaa gëm Bamba yaa daaru yaa tabbate gëm Yonent ba moo njëkk a jébbalu ci seen askan jëbba Sëñ Tuuba sa bopp raw laa kan am yàlla moo kan am la neel wel moom moo tax nga am yàlla indil ñu ay koom am nga maqaama yaay borom teraanga dootuma lambatoo Seex Anta Mbàkke daj naa la sabran jamiila Mbàkke yaa wakiirlu sabran jamiila Mbàkke yaa wakiirlu yaa walu rabbul arsi Mbàkke bala maa la walu sabran jamiila Mbàkke yaa wakiirlu yaa walu rabbul arsi Mbàkke bala maa la walu sabran jamiila Mbàkke yaa wakiirlu yaa walu rabbul arsi Mbàkke bala maa la woolu mbirum Sëñ Tuuba nga mu ne asula daal mu ngay sakki ndomba ca bay diwaal am yàlla maagal am leneen lu dul moom moo tax nga am yàlla indil ñu ay koom déglul tuuti ma jooy si la ngaarim darma Seex la dem na Taramba Seex Mustafa Sila dem na Taramba yóbbu na ci kër gu yaraax ga ci Mbàkke Balla si des waray la ngeen jëf dafa guddite suba altine la nit ñi dañuy xëy te wax dëgg jàmm yàlla la waaye nag bëgguma mu lor kenn kon ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp bawuñu kenn danañ sëñ booy dimbali kontaan nañ bu baax ci taxawaay bi bëgg nañ bu baax jërë ngeen jëf waaw Ousseynou Sayno kaay jàppal ni mbaa kontaan nga jërëjëf sëñ Daam jërëjëf kontaan naa bu baax yal nañ sëñ bi dimbali jërë ngeen jëf kontaan nañ bu baax yaa booy maa ngi ñëw kontaan nañ sun tante Xadi Ba bu kenn du yow amiin kontaan nañ yal na suñu borom kontaan li nga def nii naa la ko fay bu soobee yàlla naan ak yow saay rek baatin bu soobee yàlla kontaan naa bu baax incha allah maa ngi ñëw foofu léegi ànd ak yow
bu soobee yàlla kontaan nañ bu baax sëñ Modou Xabaan mu ngi nii toog xanaa kon dañ koy jox kaddu gi mu daal di ñaan mbooloo mi daal di mën a yiwee ko aca bismillah. léegi kàddu gi sëñ Modou Xabaan lañ ko jox mu ñaanal bokk taalibe yi déglu leen te teewlu ñaan gi sëñ Modou Xabaan lañ di jox mu ñaanal bokk taalibe yi déglu leen te tàllal ñaan gi déglu leen te tàllal ñaan gi ñu jox sëñ Modou Xabaan mu ñaanal bokk taalibe yi déglu leen te tàllal ñaan gi déglu leen te tàllal ñaan gi sëñ Modou Xabaan mooy ñaan déglu leen te tàllal ñaan gi jël sëñ bi. salaamaaleykum salaamaaleykum Allah Allah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di nuyu sëriñ Jibril Ndour di suñu wóllëre di suñu xarit di suñu lépp te sëriñ Tuubaa boole ñu muy nit ku fonk wóllëre di nit ku baax ñu ngi koy nuyu bu baax di ko sant ci bis bi mu woote di bisub sëriñ Tuubaa di ko ñaanal bu baax mu yàgg koo woote ngeen yàgg ko wuy ci barkeb sëriñ bi di ñaan ci barkeb si Ahmadou Dieng Mbàkke suñu maam si Ahmadou Dieng nag di doomi Ibra Absa Mbàkke Ibra Absa soxna Absa mi ko jur maam Balla Aysa ko jur Ibra Absa tamit Ibrahima Awañang mi jur Ahmadou Dieng maam Mahrama ko jur ku ne xam na ne Ibrahima Awañang mooy waajur soxna Anta Ndiaye Cheikh Mouhamadou Dieng Mbàkke sama maam Serigne Touba moo ko yaral boppam ci loxoom gànnaar la ko Serigne Touba yeewee xamal ko ni ko am nga ngërëmul suñu boroom am nga sama ngërëmul yonente bi ak sama ngërëm Cheikh Mouhamadou Dieng fa mu ko bàyyi woon fa la ko fekkaat Serigne bi ñëwaatee laaj ko ni ko Ahmadou Dieng lu mu doon mu ne ko bi ma ñëwee ci yow di sàkk ngërëmul suñu borom de jàpp ma woon ni bu ma ko amee dinaa tàggoog yow ndax bëgguma woon a tàggoog yow ci la Serigne Touba ni ko jox ma dol bi nga yoroon di ci jàng dolub xasidaam bi ci la ko laaj Cheikh Ahmadou Dieng jox ko dol bi Serigne Touba bind ab leetar dugal ko ci biir dol bi ni ko boo demee nga joxal ma ko sa nijaay Serigne Dame Abdourahmane Lo bi mu ñëwee Serigne Dame Abdourahmane Lo bi mu liiree bi mu ubbee dol bi fekk ci leetar bi liir ko daa fekk Serigne Touba bind ci leetar bi ni ko Ahmadou Dieng mii kat damaa noppi ci moom te alliwum ci wàllu xam-xam noppeegul ma bëggoon nga àggaleel ko tabul ko sonal ndax weesu na fu ñu koy sonalee Serigne Dame Abdourahmane Lo ni jàngal nit te duma ko sonal de mënuma ko ci la ko jël am kum ko booleel ci mag ñi mu àggaleel ko wàllu xam-xamam moom Cheikh Ahmadou Dieng Mbàkke Jibril nag li ñu boolee muy kóllëre gu yaatu muy nit ku baax a baax a baax a baax maa ngi koy ñaanal nag ci barkeb Cheikh Ahmadou Dieng moom sama maam di ko ñaanal ci barkeb sëñ Mor Kumbakan ndax sëñ Mor Kumbakan moo jur soxna Njóobakan soxna Njóobakan jur sëriñ Seexuna sëñ Seexuna jur ma maa ngi koy ñaanal ci barkeb sëriñ Majjaw Paxa sëñ Majjaw Paxa nag soxna Njuufa mi jur soxna Njóobakan mi jur sëñ Seexuna mu jur ma soxna Njuufa moomu sëñ Majjaw Paxa mooy nijaayam lenka kon maa ngi koy ñaanal ci ñun di ko ñaanal tamit ci barkeb sëñ Dame Abdourahmane Lo mi nga xam ne mooy nijaayi Cheikh Ahmadou Dieng maa ngi ñaanal suñu borom guddal aw fanam moom Jibril di ñaan suñu borom wéral ay cëram li mu bëgg ci xasida yi yépp suñu borom defal ko ci barkeb Seexul Xadiim di ñaanal waa Touba Refane gépp ñépp samay wóllëre leen ñëw naa fa ba tàyyi nit ñu baax lañ ñu bëgg lu baax ñu bëgg Serigne Touba ñu doon ay taalibe ñuy jëfe seenu taalibe maa ngi leen di ñaanal nag suñu borom kàttanal leen ci liggéeyal Serigne Touba fu ñu ko bëgg a àggale suñu borom jàppal leen ci bañ àgg fa ci barkeeb Serigne bi
di jéggalu bu baax ndax fi ma waroon a jiite muy sant Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ni mooy xalifa général yoonu murit moom laa waroon a jiite kon maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax di ko ñaanal baax suñu borom guddal fanam di ñaan tamit suñu borom wéral ay cëram ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba mu ànd koog mbooleem murid yépp ci barkeb Cheikhul Khadim kon bismillah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam bismillahi rahmani rahim rabbi ma yasru waxtaan xat faja bi jaahil dalam lillahi xawla ja hamd rabbin karim la sharika lahu wa sadra wa noonu saati an mala muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hisbi kulli bihi kala aduhu ilahi allati hamman mawahibo li jimin khalifa ma akhtarin bara najaytuhu jalla ahwan wa karamani takrima hadin wa kulli man laha bara rahmanu qabli jami' al-khalq rahmatan yuhni an sharri man quran wa khara wa tabatal muftada an kulli muhtadatin wa tarhamna khalqa ya man jaduhum bada ya malikal mulki ya man jaduhum bada irham jami' al-wara ya qadir da ma haw tabahatna al-khalq min darin bi jahdillahi hamdaja allahumma salli ala sayyidina muhammad sallallahu bak Cheikhul Khadim bak Cheikh Ahmadou Dia Mbacke